jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax tey mbokk yi ñoo ngi fi Parcelles seet si mbokk yi ki nga xamante ni mbokk yi mooy Guiro Séras bëgg waxtaan ak moom ci làmb ndax defe naa ne keroog bi mu bëree ak ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé ba léegi kenn gisaatu ko waaye tey nag ma seet si ko bëgg waxtaan ak moom ndax loolu bi boobaak léegi yàgg na ndax combat yaa ngi taxaw mais ba léegi kenn déggugul combat kenn gisagu ko kenn xamu ci lan la nekk tey nag ma seet si ko bëgg waxtaan ak moom ci carrière waaye bëgg waxtaan ak moom toogaay bi ak tekkaay gi ñu gis ci moom lan moo ko waaye Guiro nuyu naa. Ousseyn maa ngi lay fay di wax onze billah bisimilah inna wàll yàlla di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall di wax jaaraama maam Salif Fall borom Daaru Xofoor di wax jaaraama maam Salif Fall borom Daaru Xofoor di nuyu ñëpp ñu may ñaanal waa Daaru Xofoor di nuyu di siyaar tamit ku si mel ni Baye Zal Fall borom Daaru Bayre maa ngi koy siyaar bu baax di ko màggal di nuyu maam Lamp borom Buleel borom Kawsara di nuyu ku si mel ni tamit maam Ngunda borom Buleel borom Kawsara maa ngi koy siyaar bu baax di ko màggal di nuyu waa kër sëñ Modou Moustapha Fall ñëpp ak waa kër Baye Aziz Fall yi fépp fu paa leen nekk rek Lamine maa ngi koy siyaar bu baax borom Kumpentum Daara ja waaw maa ngi koy siyaar bu baax di nuyu ñëpp di nuyu waa Parcelles ba 26 waaw di féliciter Ous Garga quoi si ndam li di ko ñaanal affaire yi jikko doole Sidi Ibrahima Fall ak Lébu Ndoy ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ñu bëre daan ñu bëre ñàkk maa leen di ñaanal xam nga di nuyu sama booy yi fii su mel ni Lamine ñoom laay xam nga ñambe daaru booy yëpp ñu ndax pasolay booy yëpp daal ak aadee xam nga ak waa koñ bi ku su mel ni tamit ñu waali gisto sama booy ñum nongo Aliou xam nga rek su ma amee combat dañ siy sonn quoi ay pafaale xam nga ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax waaw. defe naa nuyoo mbokk yi am na solo waaye ma fàttaliwaat leen ko rek su ma juumul defe naa ne mu ngi 16 combats 12 victoires ak 4 défaites waaye mbokk yi fan yi dafa génn ay sorties yoo xam te ne sorties yu am solo la ndax digganteem ak Nokia digganteem ak Tonnerre 2 digganteem ak Ndiaye Tine ba barki démb digganteem ak Abou Ndiassé mu nekk combat yoo xam te ne combat yi tegloo la saa bu ñëwee day xaw a jaaxal ñu bëri ñi muy xawee jaaxal ñu bëri mooy Guiro ñi muy bëreel ñëpp daanaka ñoo ko ëpp mais bu ñëwee jom gi muy wone ak fullo gi muy wone ak bëgg gi muy wone loolu day jaaxal ñu bëri ba pare nag sañ-sañ bi lan mooy sa kër Guiro bu ñëwee ñëpp dañ naan non bu abi sifflé tey mu dee mais bu abi sifflé lañ doon foog ak la ñuy yaakaar duñ ko gis lan la. waaw xam nga tey jii nii quoi di nuyuwaat waa Parcelles bu baax man doom Parcelles laa quoi Parcelles laa dëkk fii laa màggee fii laa defee lépp comprendre nga waaw di nuyu waa Inte 4 bu baax kaatu maam Bamba noonu la demee man mënu maa nekk ragal quoi waaw mënu maa nekk ragal en plus tamit tooroodo laa alpulaar laa. mais sañ-sañ bi ngi andi ci biir géew bi Guiro bu ñëwee day teg bandi lan mooy problème bi. non teguma bandi sax c'est que làmb affaire de ceddo la quoi bu jeexee rek jeex na benn jour la lu mu laaj rek da nga koy def mais du question de ay yooyu noonu non non. dañuy gis Guiro bu ñëwee li muy andi ci gàllaaj Guiro faale wu abit faale wu CNG maanaam bu ñëwee day focus ci boppam ba mu ëpp. non làmb xam nga tey jii nii dëgg la quoi di nuyuwaale waa CNG affaire yooyu seen règlement yi tamit dëgg la day doxal làmb mais tey jii tamit ku nekk rek da ngay xool li la arrangé waaw man moom su ma ñëwee si làmb suñ ma waxee ay tettal wala moom lu ma war a def sama xaalis bi nekk CNG du ma ko xalaat parce que ndam moo ma gën a reliquat. ñu si bëri dañ naan Guiro Séras bu paree du amee dara CNG ñaari combat yi nga jot a jóge wala boog ñetti combat yi nga jot a jóge ñaata leen a dagg ci xaalis wala boog ñaata nga fa des bi nga demee di jëli si reliquat parce que temps bi ngay jël dafay bëri trop sax. boo bëggee dégg daal sama combat ak Nokia ba léegi musuma bëree jël reliquat. da ngay bëree ba noppi bu sa ménageur demee du andi dara. non non mooy loolu sama ménageur maa ngi koy nuyuwaale Matar Ndiaye moom day sonn si man quoi te sama papa la sama lépp la xam nga mais moom xam na lépp nu mu demee mais man awma problème boobu wax dëgg yàlla. loolu damaa bëgg mu lee musuma jëlee reliquat lan lay tekki. non maanaam su ma la nee sama reliquat musuma koo jël maanaam tey jii nii su ma bëree quoi ak làmb jeeg ak kër ci yeeg ak buñ la daggeeg yooyu noonu ak sa ménageur war a jël pourcentage am après mooy loolu quoi doo jël reliquat day jeex taax ba si combat bu mujj bii ne rek. bi ñu demee CNG ñëw ñaata lañ la jox. waaw yow mooy loolu Ousseyn coodu jib de man sëñ Fallou man moom Baye Fall laa lu yàlla dogal neex nañu amuñu problème boobu
mais nga ñëw sa dernier combat sa diggante ak Abou Ndiassé mu nekkoon combat boo xamante ni bëgguma sax ñu focus si parce que jàll na mu nekkoon combat boo xamante ni dafa am fu mu doon yóbbu mais nga daan Abou Ndiassé mais booba ak léegi gis nañ combat yi taxaw combinaison yaa ngi daw mais ba léegi yoo kenn xamul ci lan la nekk kenn dégg ko lan la. man wax dëgg yàlla moom man maa ngi si li ma war a nekk quoi di waaj moom ba mu bëree yàgg na instant nii def na 3 mois ba nii xam nga mënu ma am combat. mais tamit du ma ne si man la du ma ne si promoteur yi la du ma ne si dara xam nga yàlla moom moo xool lu ko neex mu def waaw. mais keroog dañoo déggoon nañ ay combinaison yu taxaw parce que déggoon naa fi sa diggante kii ki dëkk fee waay kii ñaa nu mu tuddeeti dem dëkk yëmbal non pas amee Petit ñaa dégg nañ fi sa diggante ak Petit ñaa ba ki démb xaw ma démb dégg nañ fi sa diggante ak Baye Ma Ndiaye combat yooyu ñu ci bari ñoo ngi koy romandaat loolu mu demee noonu. non wax dëgg yàlla man moom combat yooyu noonu mooy loolu quoi waxuñu ma ko démb nag laa dem stade ñu ne ma sa combat ak Baye Ma Ndiaye daa taxaw ma ne leen noonu loolu laa si am quoi ci commentaire yi ak affaire yi fa laa ko gisee. noonu nga ko déggee. waaw noonu laa ko déggee mais wax dëgg yàlla moom kenn woowu ma sax di ma wax ay waxu Baye Ma Ndiaye wala di ma jox avance ba ñu naan combat bi taxaw na amoon. buñ la woowee sa diggante ak Baye Ma Ndiaye. wax dëgg yàlla man moom. Baye Ma Ndiaye champion wala quoi jàmbaar la xam nga am na lu mu def si làmb quoi ndaanaan la gis nga moom nu muy bëree quoi di daan di xool ci kanam ne dafa bëgg avance man tamit moom laa bëgg quoi waaw parce que man tamit xam nga rek fi ma jaar quoi ak adversaire yi may bëreel waxuma ko pour dara mais maa ngi moom du combat maa ngi moom du làmb quoi du benn duñ adversaire de taille si capacité yëpp maa ngi moom du làmb du si bëre du si xeex du si dara. du ngeen benn. déggoo li ma xam maa ngi moom du combat. billaay. foog nga ko teg point. naxaar Ardo incha allah am ndam Ardo moo ngi ci kawam naxaar rek bu mu yàqamti. mais sa diggante Petit Niang doon naa dégg tamit gars yi di ko. Petit Niang moom tamit champion la jàmbaar la xam nga ci combat bu metti la jógee xam nga mooy loolu mais sëñ Fallou rek yàlla baax na mooy loolu. mais tey xam nga rek moom dafa am ñu mu bëreel quoi man mam ñu mu bëreel. comprendre nga waxuma ko pour dara quoi mais moom tey jii nit tamit mënul bëreeg mbër bi daan ko yow nga jël ki ko daan ko nga bëgg dëpp bëreeg moom comprendre nga moom Tonnerre da ko daan quoi man ma daan Tonnerre waaw moo tax man tamit damay xool li may jëmale kanam. mais boobaag léegi bëri na fi ba am fi ndam. waaw boobu benn combat la si bëre mooy bu keroog bi. xool leneen la. non du question na xooli leneen moom champion la jàmbaar la mais ku si nekk rek yow. da ngay xool tamit maanaam li lay jëmale kanam waaw man instant moo dëgg yàlla bëgg naa bëre quoi mais tamit su may bëre damay xool li may jëmale kanam quoi. ci nag mbër yi bu ñu amee benn ndam am ñaari ndam dañuy xaw a fuuy koo wax ñu ne bëgguma na dam xool leneen man diw laa bëgg léegi gannaaw bëggoo Baye Ma Ndiaye bëggoo nu mu tuddee Petit Niang sa xel fan la nekk. non du question de fuuy de du question de fuuy tey jii nii soo waxee affaire fuuy rek day mel ni dara la. mais Ouzin yow xam mbëri dañuy fuuy laa waxuma da ngaa fuuy mais mbëri bu ñu amee ndam dañuy fuuy. xam nga expliqué yow xam nga fi ma jaar si làmb comprendre nga man xam nga ñi ma bëreel quoi man bëreewu ma combat yu yoon man kenn utalu ma yoon musuma am benn promoteur boobu daf may téye ne ma xam nga maay sa lii defal la lii di la tëggal di la ne kii ngay bëreel boo paree kii la non non déggoo li ma la man maanaam sama jàmbaar quoi ak sama sañ-sañ moo tax ma nekk si làmb nii ba léegi ak fi ma nekk mais man kenn utalu ma yoon. barke Serigne Bamba man kenn utalu ma yoon Ouzin. da nga xaalal sa bopp. combat yu metti laa bëre barke alxuraan combat yu metti. non côté boobu moom jàmbaar nga ci mais fi mu toll nii adversaire yi laa bëgg nga ñëwal ma ci ñi nga xamante ni Giro jàpp na diggante ak ñoom ku tëgg làmb ju neex waaye adversaire na yu jaadu laa bëgg dégg. waaw tey jii nii tamit xam nga di nuyuwaale ku si mel ni ñàkk jariñu xam naa dina ne sonal naa ko barke Serigne Bamba mais tey jii nii dama xam ne maa ngi moom làmb la quoi. maa ngi moom làmb la dama koy ñaan chance moom champion la ba dafa war a ñëw ñu bëre ku si mel ni tamit armée ñëw ñu bëre parce que amul combat awma combat te maa ngi moom làmb la jarul ñuy xam nga di moytuwante affaire yooyu noonu billaahi affaire de jàmbaar la rek bu jeexee jeex na. ñax jaay ñu jóge ci bëgg démb diggante mag Caatu Yoff am ci métit amel waa caar yu bor nga ne na ñëw jëflante ak yow. waaw loolu du problème loolu du problème. kooku boo ko jëlee ba du métti yow. non non du metti incha allah rabbi xam nga koy waaj rek comme ni ma doon waajee samay combat waaw te xam naa ne moom bu ma jëlee dina xam ne am na bés
champion la bañkat la. dof bi la de da ngay dóor bay bëgg a dee du ko sax yëngal. waaw noonu la demee bii ku màññaa bi moo fi nekk. non déggoo li ma la xanaa moom kay déggoo ma de nan nangu rek ñëw ñu bëre bu dee dof la wala du dof kay na ñëw ñu bëre fii bu moo fi nekk de. bu dëggee gëj. bu kësal bi kay maa gën a xotteeku foofu. dama dégg léegi ngeen sa diggante ak Armé tamit toog ci ay défaite fi mu toon di waaj di ñu wax digganteem ak Talfa sax ba ñoom ñaar ku ci nekk d'accord na mais dañoo jékki-jékki ci promoteur bi la yàqoo fi mu toon ni ku la seet woon sa diggante ak Armé nga jël combat. Armé waaw champion la wax dëgg yàlla Armé ñu mu bëreel moom man sax bëreew ma ak ñoom moom ndaanaan la waaw mais tey jii nii bu nangoo pour ñu bëre tamit dañuy bëre. Ouzin man aw ma xel ñaar si yooyu noonu aw ma si xel ñaar ko ay Armé wala ay mooy loolu aw ma si xel ñaar. nan keneen ko doon ak Nandi Fall moom tamit maa ngi moom làmb la parce que boobu ba léegi day wër si plateau rek di ut combat te man nee naa ko na ñëw ñu bëre moom koy nan nangu rek moom la demee waaw ku ma ko jox ma jël ko kay. sax dama fay gis beneen combat diggante ma góor jàmbaar wala loolu du làmb ceer mu waaw sa diggante góor jàmbaar. jéegoo li ma la xanaa jàmbaar jaa ngi nii toog. boobu moom combat tey mu dee la. tey mu dee man moom moo ko teree neex barke Serigne Bamba. man ay wóos jàmbaar ay kii ni man ñëpp laay bëreel Ouzin. ñëpp ko àndoon avance wóos jàmbaar di nga ko jël. wax Ouzin looy wax nii yow doo ma bàyyi Ouzin ñi ma doon bëreel mbapat ba nii nii dajoo ma ak ñoom arène man ay ponkat ay affaire yooyu noonu man sóoruma yooyu sax wóos jàmbaar mooy loolu damay bëreeg moom de buñ ma ko joxoon avance am damay bëreeg moom. lan nga mën ci wóos jàmbaar. lu ma si mën waaw li ma mën si ñeneen rek wóos mbër la champion wala ndaanaan la xam nga te gis nañ affaire yi muy def tamit mais man moom. muy wóos jàmbaar rek muy keneen ak keneen man ñëpp laay bëreel Jackson kese laa dul bëreel ak Cikiri jeex na. mais pourquoi Jackson ak Cikiri. non Jack du ma bëreeg moom Jack sama lépp la billaahi Jack sama lonkoo la maa ngi moom du ay làmb nii sax billaahi. sa diggante ak Cikiri pourquoi nga doo bëri Cikiri dëkk Grand Dakar nga dëkk Parcelles ngeen du ngeen bëri. non Cikiri fii la dëkk si koñ bi integaat fii la màggee fii la defee lépp waaw moom mooy loolu billaahi. naka nga gisee làmb léegi parce que defe naa ne Parcelles moom fi mu toll nii macha allah laay wax naka nga gisee làmb Parcelles. waaw di ñaanal ñëpp rek wóor na Serigne Touba di ñaan yàlla mosal ñu si cat quoi ak laamen mosal ñu si pexe noonu waaw di ñaanal ñëpp di ñaanal Modou Lo Papa Sow gaa yëpp ku si mel ni Franc ñi am combat ñu Mbacke Faye gaa yëpp bàyyi ma kenn Petit Lo xam nga di ñaanal ku si mel ni Tafa Mbër ak Ñang Baalo di leen ñaanal fi ñu nekk quoi. xam nga lépp lekk loo xamante ni dañ ko fay ut quoi mu antu ak Serigne Touba di ñaanal ñëpp mbëru Parcelles yi Dame Sène Belende di ko ñaanal combat bi mu jëm ne yàlla may ko ndam agogo ñëpp rek billaahi maa ngi ñaanal ñëpp jàmm waaw di ñaanal suñu waa écurie xam nga ñoom awma seen fay quoi ku su mel ni Valdo Zarko xam nga Dooki Aada Bawal Talva Ñang xam nga booy écurie bi ñëpp bàyyi ma kenn ñëpp ku su mel ni tamit xam nga ñum ba doon ne ko réel di ko ñaanal ndam ñum lébu ndooy bàyyi ma kenn su ma limee damay juum maa ngi sant ñëpp waa écurie bi ñum kaare deev ñëpp rek ñu ma jàppale xaw ma seen fay ko waaw maa ngi ñëpp horaire moom xam nga aw ma fayam quoi maa ngi koy sant bu baax a baax waaw moom moo si mun foofu noonu la demee billaahi maa ngi koy sant bu baax a baax waaw. mais ana Zos parce que boobaak léegi defe naa bi mu bëgg Ada Fass ba léegi génn gis nañ ko mu def sorti digganteem ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ba léegi kenn déggaat da fan yi néew ñu dégg digganteem ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor taxaw na Zos ci la nekk jékki-jékki mu ngi naan soka Zos daal moom mooy nan laa ko mën a tuddee xam nan laa ko mën a tuddee mais Zos daal moom mooy loolu fu Zos ne. Zos moo ngi fi de moo ngi si jàmm ak salaam billaahi di ko ñaanal bu baax a baax waaw moom lépp loo xam te ne rek dañ ko war a def ci làmb moom def na ko quoi. waaw gars yi bu ñu amee sañ-sañ wala dem ba toll fii moom tamit am na lu mu ci joué quoi parce que secteur bi yëpp laay wax moom moo fi xàll quoi mbëri fi nekk ñëpp Zoss xàll yoon bi ñoom jàmm rek lañ koy ñaanal. ñu gis bu amee combat ni ngeen ciy sonnee bokk sax laay wax. waaw loolu bu ñu ko defee mooy lu ñu war quoi bu ñu ko deful rek defuñu lu ñu war noonu la demee Zoss suñu grand la suñu lépp la billaahi. kaddu supporter am lañ avant làmb quoi. xam nga du nuyuwaale tamit ku si mel ni Bathie Seras waaw parce que sama carrière dafa am lu mu ci joué lu bëree bëri waaw moom maa ngi koy sant bu baax a baax ak grand Cheikh Ndong grand PK ñëpp rek maa leen sant bu baax a baax waaw di nuyu tamit ku si mel ni tamit Badara Ndong maa ngi koy sant bu baax xam nga
Cheikh Sarr fayaa ko aw ma fayam ñëpp rek maa leen sant bu baax a baax noonu la demee di nuyu tamit ku su mel ni grand Aliou Laay waa gaale bi ñëpp waaw Baye Seras moom daal jàmm laa koy ñaanal ko waaw. moom mën nga gis mu dellu si waat wala parce que defe naa fan yii doon nañ dégg bàcc ne dafa bëgg dellu si waat ci làmb lan nga gis selon yow. déggoo li ma xanaa bàcc bu dellu see mën na ko bu dellu siwul mën na ko parce que bëre bu xasee ba nekk si yow rek nekk na si yow te mën bëre rek doole la moom mooy loolu barke Serigne Bamba jàmm daal lañ koy ñaanal ak salaam ak sutura may nuyu waa War Jaxal sama waa village waa War Jaxal waa Saara Waali ñëpp ñu may ñaanal ku si mel ni Aba xam nga ñëpp maa leen di sant bu baax waa Jiba Yela waa Diya waa Ngeexoox sama papa Ousseynou Diop maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di nuyu tamit waa Fajut xam nga ku si mel ni Coo Munde Sidaat Biram mu ndaw ñëpp maa leen di sant Marcel Père Blaise sama tonton Pape Ndour aw ma fayam quoi Pape Ndour aw ma fayam ak tonton Ousmane ñoom ñëpp képp ku yeewoo Fajut rek maa ngi lay siyaar bu baax di la màggal xam nga Papis général xam nga ku si mel ni tamit Mamadi ñoom ñëpp maa leen di nuyu tamit sama papa Passar borom Njaroñ borom Daaru Tawba maa ngi koy ziar bu baax di nuyu tamit sama benn papa Père Idi borom Fatick Njaay maa ngi koy ziar bu baax a baax xam nga di nuyu ñëpp ñi may jàppale di ma ñaanal ku si mel ni tamit sama grand Mambay borom Canada quoi moom aw ma fayam quoi parce que maam damay am combat mu nekk foofu mais da ciy sonn woon na Sëñ Tuubaa moom aw ma fayam di nuyu tamit Mbasa moom sama lépp la xam nga sama joo la sama lépp la waaw parce que day jël alalam di ko def si man di sonn si man suba ngoon ku dégg bëccëg moom aw ma fayam quoi ku si mel ni tamit sama benn booy Peleña maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Issa tamit Issa ñaa moom tamit xam nga su may bëre moo may yóbbu te da ciy sonn lépp la siy def ba ak Serigne Bamba ñëpp rek ñu may jàppale ñu mu fetesu booy koñ bi fii nii su ma limee damay juum aw ma seen fay barke alxuraan ñëpp ñu sam booy fii waa forêt bi booy intekaati waa zéro ba waa daara ji it fajaa sam booy jokkoo yi tamit jël nuyoo bi teg ko ci loxo Paousin ak booy golf yi ñum réew mi booy xip yi ñëpp waa alliance bàyyi ma kenn fii yëpp maa ngi sant ñëpp ñu may jàppale sama booy amoo yi waa amoo 2 ñëpp rek ñu may jàppale maa ngi leen di sant di nuyu tamit xam nga ñi caabi féetee ginnaaw quoi xam nga di leen ñaanal jàmm ku su mel ni sama grand koccu maa ngi koy siyaar bu baax xam nga grand Mballo Dieng maa ngi koy siyaar di ko ñaanal tamit ku su mel ni sama booy Karim Mbaw Petit Fall ñëpp Cheikh Kolobane waa Campénal ñëpp maa leen di ñaanal Lam Tooro ñëpp bàyyiwuma kenn waaw di ñaanal ñëpp waaw ak gars yi booy parcelles yi képp ku nekk si jeel bi maa ngi lay ñaanal yàlla teggil la nattu bi ak ñëpp rek incha allahu rabbi doole séewu la. mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon jaa ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi